bon, c'est coach Mbaye, coach de l'ASC Penc. Bon, c'était un match très tactique parce que je connais le gars, c'est mon ami, le coach. Donc il est entouré aussi de très grands dirigeants. Et on était en face d'une équipe très bien organisée parce qu'une équipe bon, le championnat et le Naïtan. Donc ils sont champions en Ligue 2. Donc transition parce qu'ils vont recruter des joueurs pour faire la transition au niveau du championnat. Donc on était en face avec des joueurs de Ligue 1. Donc mais ce qui va nous aider, c'est quoi? C'est de bien s'organiser aussi, c'est d'être prêt mentalement parce que c'est pas facile de prendre un but en première mi-temps et d'égaliser en dernière minute. Et donc mes gosses ont cru à ce match. Donc on a travaillé ça mental parce que c'est ce genre de match, c'est le mental qui va faire la différence. Mais coach, après ce but encaissé très tôt dans la partie, on a vu que l'équipe a continué à procéder dans le même schéma tactique. Jëluñu bali di ko balancer jëluñu def dara mais dañoo continuer par combinaison di passe di procéder par attaque placée da nga continuer leen ci schéma bi wala lan. Effectivement parce que ñun suñu problème mooy on avait du mal à trouver nos excentrés. En plus l'équipe est plus costaud, ñoom ñoo gën a long, donc il fallait pas jouer des balles longues, donc il fallait jouer et toucher nos excentrés, faire la différence à 1 contre 1 parce que loolu la doon chercher parce que à chaque fois que ñu jaar ci côté bi on va les faire mal parce qu'on savait que le but va venir sur un centre sur les côtés. Vous voyez même le gars qui a décalé sur le côté, c'est ça qu'on les a demandé, de toujours jouer sur les côtés et de ne pas trop balancer le ballon. Tu vois, même notre défenseur là, qui balance tout le temps le ballon, donc il nous crée des problèmes. Parce qu'à chaque fois qu'on balance le ballon, c'est eux qui jouent. Eux, ils jouent un 4-4-2 lorsqu'ils ont le ballon, parce qu'il a deux attaquants, ils sont longs. Ils nous ont posé beaucoup de problèmes, le numéro 17 et le numéro 7. Donc ils nous ont posé beaucoup de problèmes. Mais à chaque fois qu'on récupère, on doit taper sur le gardien pour l'équipe soit sur lui écart. Maintenant, vous ne ferez à vous départager que la décision prise par la reprogrammation, sûrement demain matin. Bon, sûrement demain matin parce que nous, l'eau arrivé nous. Bon, en Wolof, l'eau arrivé nous. Sur une première journée, on a joué contre Yogo, on a fait match nul 1-1. Le matin très tôt, on a repris la deuxième mi-temps parce qu'on a joué une seule mi-temps, on a repris la deuxième mi-temps. Donc, je pense que Tiro Billy directement parce qu'on cave parce que on a une compétition, c'est une compétition très difficile. Donc, il faut être prêt mentalement. Et l'union chance, à Louga, on a joué des matchs, avant Nyofi. Donc, le match là, c'était un match costaud parce que les gosses sont fatigués par les deux équipes parce que c'est très dur de jouer ces équipes. Même si vous avez poules, nous avons beaucoup de poules. Mon Belfort a beaucoup de poules. Mon fils a joué à Mbaké, à Bambay, je pense. À Bambay, nous faisons jouer tout le monde, c'est souci. Je l'ai épuisé sur le jeu aussi parce que souci de météo, je l'ai épuisé sur le jeu. Bon, c'est bataille qui. Ascendant, Tirobi, bon, je regarde dans la région, mais penalty, les gestes techniques. Mais toute loterie. Nous, on a travaillé ça. On a travaillé parce qu'on savait qu'il est bien organisé. On ne pensait pas que but de l'âme, parce que nous on joue, mais lui il joue par des balles longues. Mais nous avons travaillé, on l'a travaillé. Et ça, c'est un geste technique. Vous voyez les deux équipes, malheureusement, heureusement, les gosses ont bien appliqué sur les penaltys. Bon, ascendant psychologique, les donne parce que l'équipe voulait mener 1-0 à ce stade de compétition, égaliser. Je pense que nous avons ascendance psychologique. Donc il va falloir que nous travaillions mentalement parce que eux aussi, peut-être, des psychologues. Aussi, ce sont des joueurs, ce sont des dirigeants très expérimentés. Ils savent comment parler avec les gosses. Ils savent aussi préparer la séance de demain. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Après nga fàttali ñu tour bi ñu gis déroulement match bi après que Walidane mené 1-0 très tôt da ngeen préféré taxaw seen i camp bon xawma c'était un choix tactique ou bien adversaire bi moo leen xawma yéen a choisir tactique boobu wala adversaire bi moo leen poussé à ce que ngeen taxaw seen i camp di procéder par contre-attaque mais on a vu une égalisation tardive ak ñu dem ci tiro bi vous n'arrivez pas à vous départager ban analyse ngay def ci loolu. Non yow kon analyser nga sa gis-gis nga wax sama équipe ñëwuma jonk na j'avais en face de moi une belle équipe de Penc mais jonk na dama mené mais damay gérer sama match amul benn occasion nette de but bu ci am en deuxième mi-temps ñu n'était peut-être la dernière situation du match équipe nag taxawaay la c'est une organisation qu'on a mise en place donc on a essayé de gérer mais l'équipe n'était pas défensive c'est une organisation qui était là. Maintenant, on a encaissé un but peut-être mais ça arrive. C'est football. Mais l'équipe est liggéey pour égaliser. Nous avons fait fin temps.
non dem série application 5 sur 5 léegi nag ñu ni ñu demee dañuy tiré waxuñu demee rejoué de dañuy demee dañuy retiré 6e penalty la ñuy départ nee na règlement bon nee nañ ñu soit le matin wala le soir c'est dommage que ñun newuñu Bambey newuñu ñun dañuy Thiès la ñuy dem di ñëw donc ñun sax dañu nekk dans un embarras xamuñu lu ñuy def présentement il va falloir que waa ODCAV édifier ñu rapidement ñu xool su fekkee demain matin la ñu toog fanaan su fekkee demain soir la ñu xam daal mais daal soxla nañu balaa ñu fay jógee ñu xam dara daal. mais lan moo leen gënaloon rejouer waat match bi wala séance de tir bi ngeen continuer. non xam nga ñun dañ ASC lañ dañoo bokk su ay charte nawetaan li charte yi wax ñun loolu la ñuy tënku du ñun ñooy xool li ñu neex ñu def ko. charte bi li mu wax loolu la ñuy def en tout cas dawuñu nëbbatuwuñu. nous sommes le Walidane nous appartenons à une structure ODCAV ONCAV am nañ ay textes am nañ ay règlements ñun on se fie à ça. est-ce que coach nga wax ne CFA yi tiro bi actuellement sa équipe dañ ko jëli tiro bi tamit départagé wu leen am na ñuy wax ne penc am na ascendance psychologique si yow est-ce que loolu yow da nga koy nangu yow. man damay wax modestement ñun suñu toogee ba heure bii di ragal match wala di ragal adversaire kon nañu bàyyi ñun dëkkatuñu Walidane dëkkatuñu koñ ba duñu la première équipe bi gagné phase département phase nationale et puis daaw teewoon nañ final ren ñu ñefeat ba ñëw fi lu ñuy ragal ascendance psychologique mooy leen non moi l'entraîneur et mes joueurs et le quartier et l'équipe et Thiès amuñu dara lu ñuy ragal amuñu dara lu ñuy ragal football la kii connaît le Walidane kii connaît Thiès lu ñu daw on est des guerriers classe amuñu dara lu ñuy daw c'est psychologique yéen a def analyse boobu mais ñun on reste serein suñ ko joué suba ñu joué suñ demaatee série tamit ñu joué xam ni football moo ñu lii damuñu lutte damuñu basket damuñu tennis football la football bi lim ñu jox ak li règlement bi wax ñu jox ko mais dawuñu ragaluñu et je félicite mon ami et collègue Mbaye Ndaw c'est un ami c'est un collègue EPS sama waay la sama xarit la man je sais que sama waay la bientôt sax dañuy dem formation maak moom au CNEPS sama gars la man xamoon naa ni il a une belle équipe je le suis depuis daaw jéeg yëpp maa ngi ko si sama gars la sama rakk la donc mérité na vraiment prestation bi wane na ko donc c'est une très belle équipe maintenant restons modestes parce que question bi day mel ni man dama réyuñu wala daan réyul mais dama la bëgg a wax ni ñun dawuñu ragaluñu kenn waaw Thiès gee ñu dëkk xam nañ ni duñu daw amul benn équipe Thiès buy daw du suñu deret ñun waa Thiès. mais coach une dernière question peut-être pour ñu bàyyi la ngeen dem noppale ko est-ce que pensez-vous pas que c'était pas la finale avant l'heure. kii ñu match beeg waaw. yow sa appréciation la. non dama laa laaj. non dama lay tontu. question la rek waaw kay dama lay tontu jàpp naa ni 32 équipes yi qualifié fii ñu ni salaamaaleykum ñu génn deuxième tour nga am ay Belfort ay Farba ay Walidane ay Sitalem ay nangam ñu naan dañoo ñun gagné nañ match te joué guñ ko non ça c'est manquer de respect à l'adversaire. C'est pas la finale avant l'heure, c'est-à-dire c'est le match qu'on attendait à la finale. Ah ok, c'est dans ce sens. Ah ok. Penki Walidane. Mais pourquoi pas Farba Walidane? Mais de toute façon demi-finale ku fi ñëw moom jàmbaar la. Voilà donc restons positifs rek et demain inchallah ñu xool lu mu ñu joxaat. Merci beaucoup nga présenté wu. waaw man de maa ngi leen sant yéen ñëpp vraiment ni ngeen ma wax ngeen ma dóoree question yi sax laa répondre mais lii ça fait partie du football. Parce que yéen ñi kenn mu leen a fay. visibilité beeg yéen ay permettre ña sori di dund football. donc yéen ñëpp les journalistes yëpp organes yëpp ñoo ngi leen sant ñoo ngi leen gërëm man c'est Go Sarr entraîneur de l'ASC Walidane. kon ñi ngi remercier ñëpp nag ñi ñëwoon ci stade bi yëpp ñuy ñaan nag lii xew ñun ñëpp xam nañ ko ñu saafara ko muy problème courant bi moo tax daanaka lii marché bi mujj a yegg kon nag ñi ngi ñaan lu waay jàppoon na ko ba te concentré ci li ci stade bi Niass match bi wax dëgg yàlla déroulé na normal Thiès def na l'essentiel bi Louga ñëw def l'essentiel kenn démérité wut li ñu doon xaar ci ñoom gis nañ ko wax dëgg yàlla football bi li ñu doon xaar ci ñoom ñaan ñëpp gis nañ ko Thiès def na l'essentiel ñëw na football dugal ci première minute yi bitam di ko dàqanteeg Louga moom ñëw di dàqante taxul mu découragé ci dara lii war na football Mbacké football du question ñu dugal rek nga découragé ba football da ngay daw ba fii ak arbitration match bi rek kenn gañewul arbitre bi def na l'essentiel bi mooy joué nañ tiré gut waa Louga continue di jouer ba égaliser ñu dem tiro bi 5-5 ñu mu jóg arrêté Niass.
Thank you.